ndokkale nañ leen bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy safoo di ñu saafantoo fii si biir télévision BNTV Sénégal ndokkale bu baax a baax ginnaaw nag bi ñu jógee si spécial plateau bi nga xam ne moom la ñuy def fii si Touba Ndoumbé waaye nag mu nekk grand Thiam Serigne Matar Mbacke ibnu Serigne Mbaye Mbacke général Mame Thierno Aïssa bi mu koy def chaque année bi nag nekk 14e édition tey nag ñu ngi fii nii si tente bi parce que loolu wax dëgg neex yàlla sañ say taaru loolu waaye nag dafay jaadu ñu jël nag quelques personnes yi nga xam ne ñu ko jël mais quelques personnes yi nga xam ne ñu si base bi ñu laaj leen seen teewaay tey fii nii si cant Mame Matar Mbacke leen ziar bu baax salaamaaleykum yaay booy noo def. maaleykum salaam maa ngi fi. maa ngi ziar bu baax. yàlla na ziar. tey ñu fekk la fii si cant sëñ Matar Mbacke yi moom ibnu sëñ Mbaye Mbacke bu Mame Thierno Aïcha ñu lay ziar bu baax a baax di la woon laaj lan moo waral sa teewaay fii. sant rek alhamdulilah. sëñ Matar suñu wóllëre la suñu wasila la suñu borom kër la ndax mooy rakku sëñ Ousmane Mbacke te mooy sama borom kër kon sant yàlla bu baax muy ku baax ku bëgg doomu aadama muy sant ci moom di kontaan ci moom loolu lu mu woote rek ñun ñëpp ñuy teew wax dëgg yàlla. loolu waral nga def sa bël bu baax nii sañ sa loolu moo waral nga def sa bël bu baax sañ sa ba mu taaru nii ñëw si cant. moom su wootee damay sawar ndax ku baax la ci man ku bëgg doomu aadama ku tànkam luwul kenn di nit ku baax du nit ku am kóllëre moo tax ñun duñ tànkam lu daraam luñ def ci bisam rek xeet nañ ñu lay ñaanal nga fekk ko at yu bëree bëri ñu bàyyi la nga yëgaatee sax mbégtewu si cant bi nga xam ne sax ñu lay ziar waa ñu lay jaajëfal bu baax yaay. tey ñu fekk la si cant Serigne Matar Mbacke yi ibnu Serigne Mbaye Mbacke général Mame. macha allah. ana cant yi bu yegg see yéen mbégte ngay àndal. xanaa di si kontaan rek fa si. lépp bis bi rek ala daw na. ayca boo cant. waaye nag moom mu mel ni dañ koo daal di ko def nag wax dëgg neex yàlla waaye dañ koy def sant yàlla bu baax. am nga jàmm. am naa jàmm bu wér li ngeen ote si tamit rafet na te. si jërëjëf. sargal Baye Matar ndax sëñ Matar moom nit ku baax. ay soxnaam yàlla bu leen bis mel ati ñu cant ak jàmm ba léegi duma bàyyi ndax ñoom dañoo ote su ñett paire lañu mënuñoo manqué et fii si Touba Ndoumbé. waaw cant gi moom kontaan rek lañ. ban yëg-yëg nga si am saa bu yegg si. di kontaan rek ñaan yàlla ñu fekke ko at yu bëri barkeel jërëjëf yaay booy appréciation la woon dañuy jëlaat kenn bàyyi ba si kanam tuuti ñu duggaat si tànt bi. am nga jàmm bu baax a baax. soxna si maa ngi lay siyaare bu baax. tey ñu fekk la fii si Touba Ndoumbé ci cant Mame Matar yi ana yan appréciation nga si am. Matar Mbacke di siyaare bu baax Serigne Ousmane ak Serigne nga sañ sa si loolu tuwaat bis bi nga taaru si loolu waaye. waaw bis moom ala daw mel na. yàlla nañ ko yàgg a teewe ay at yu bëri. cant fii si Touba Ndoumbé nag si kër Baye Matar Mbacke généralu Mame Thierno Aïssa bi waaye nag dañoo sañ sa macha allah yanjal tant bi ba mu yanj loolu mënul ñàkk nag ñu daal di leen jël laaj leen seen appréciation si cant gi ak sañse yi ni mu yanjee salaamaaleykum noo def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. sa balaa baaxee boo ko. merci beaucoup waay. nga sañse loolu si cant gi tubarkal. cant gi neex na trop. waaw sëñ Matar Mbacke fii Touba Nourou Diop. neex na trop macha allah. nga sañse mu yanj loolu bii mu nekk 14e édition ana ban yëg-yëg nga si am saa su ne. chaque jour moom day neex moom cant gi. xëy na bari lool sañ si rafet trop macha allah. ñu bàyyi leen ngeen cant ak jàmm ak salaam jërëjëf nee na xéwal dina bari cant gi dina neex wax dëgg neex yàlla dañuy dàggu rek ndax ñoom dañoo def vêtu de blanc ñoom nag cant gi jàmm lañ si woote ak salaam ndax lépp loo gis jàmm ko gën salaamaaleykum noo def chéri. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant baax.
ñu ngi si 14e édition cant Serigne Matar Mbacke ibnu Serigne Mbaye Mbacke généralu Mame Thierno Aïssa bi ñu lay ziar bu baax a baax di la wax ne sa sañ sa rafet na. merci. naka nga gisee cant gi. xanaa kontaan rek ak mbégte ñaan ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri. neex na macha allah. ñëpp nga sañ sa lool mu taaru lool waaye. ma ne. sañ sa lool mu taaru lool. macha allah merci beaucoup merci. jërëjëf merci beaucoup ñu leen koy ranger loo war rek defaat ko nii nee na sañ say tàng na nee na xol bi sedd na chéri noo def. ba yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. da ngaa ragal caméra bi. gis nga. sañse nga vêtu de blanc laal si rouge sañse ba mu taaru si cant gi ana ban yëg-yëg nga si am. contentement bu baax a baax a baax dëgg yàlla kontaan na suñu xool sedd na bu baax a baax. lan ngay ñaanal sëñ bi. ana lan ngay ñaanal sëñ bi. gudd fan gu ànd ko yàlla na ko yàgg teewe yàlla na ko yàgg cant tuba ànd na ñëpp fekkee si. jërëjëf papa ñu def bu ko defee dañuy jël fii kenn rek tubarkàlla daal di xuuxuusaat na la ndax tante bi ñu fi sañ sa rafet na loolu waaye soxna yi dañoo jekk nag chéri noo def. maa ngi fi. bàyyi yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm ba. da ngaa def balaa laa si vert. merci. waaw tubarkàlla nga woote couleur yu l'islam tey ñu nekk fii si Touba Ndoumbou si cant Serigne Matar Mbacke. waa dëgg la kay. ñu Touba Ndoumbou Serigne Matar Mbacke macha allah cant yi neex na trop jaar na yoon. ana lan ngay ñaanal sëñ bi. xanaa gudd fan ak wér rek tawfeex ak tayseer yokk ak ndam rek. cant ak jàmm ak sa papa rek mooy topp ñu daal di dem lii mun ñàkk wax dëgg neex yàlla ndax addiya yi moom la sëñ bi di laaj jamono ji ñu toll nii loolu nag mënul ñàkk ndax wax dëgg neex yàlla la cant day laaj ak addiya ndax woykat bi day daal di gën a sawar ni mu ko waxee rek tey bu géwal bi doon woy dañ koy sàbbal tubarkàlla yëkkati xaalis yi di ko jox kon nag wax dëgg neex yàlla bu leneen di am tamit wax dëgg neex yàlla nañ ko jox si néegu yàlla bi ndax li muy woy wax dëgg neex yàlla rafet na loolu waaye yaay noo def. waaw ñu ngi nii rek. bàyyi yaa ngi si jàmm. maa ngi sant suñu borom bu baax. waaye baa li nga sañ sa xeeboo ko benn yoon. déedéet yàlla tere. xamalaa baax na de. waaw gis nga bis bay ma jaral li rek ak sëñ Matar. ak mbaaxam rek. ci barke sëñ Fallou rek. bii moo nekk 14e édition chaque année muy gën a neex ban yëg-yëg nga si. xanaa neex rek. wax dëgg yàlla ak avancement rek dëkk bi gàmmu gi neex na macha allah saa yu ñu ko defee ren bu déwénee rek ñu gis gën cee gis. lan ngay ñaanal sëñ bi. xanaa gudd fan ak wér sutura ak xiiwal jàmm ju yaatoo yaatu ba lim yéene defal Touba Ndoumbou daal yegg ci lépp ci barke sëñ Fall. jërëjëf nee naa leen nag buñ koy taal nañ may tàggu ndax man ragal naa xeetu ragal goo xam ne buñ ko taalee rek damay daal papa dama may topp ndax cant gi tubarkàlla la sañ si yànj na loolu waaye dama gis koo xam ne ma ko def sañ rek laal ay veeram wax dëgg neex yàlla ma ne ko nag ragal nu ko def si guddi gi aj salaamaaleykum chéri noo def maa ngi nii rek noo def ça va maa ngi lay ziar bu baax nga sañ sa guddi gi nii laal si say veer si cant gi nii nga def vêtu de blanc takk say takkaay moom yànj gis nga de. baa yaa ngi si jàmm bu baax. jàmm bu baax a baax. naka nga gisee cant Serigne Matar Mbacke. wax dëgg yàlla neex na. ba léegi maa ngi lay gis yaa ngi jaayu yaa ngi joxe addiya mu mel ni da ngaa bëgg. waaw kontaan naa moom dëgg yàlla ndax bis bee ko laaj lu ñu sañ sa rek bis bee ko laaj te borom bis bi jaral nañ ko. kan ngay ñaanal sëñ bi. xanaa mu yàgg fi rek te wér baal lay sa yaa ngi fi yàlla bàyyi mu gën ñu ba sa. jërëjëf suñu xol yi sedd na ko dëgg neex yàlla damay bañ ñu ne damaa far si jigéen ñi góor ñi tamit def nañ ay sañ sa yu yaañ ji nekk ay góor yàlla tikki faaw ñu dem nag waxtaan ak ñoom laaj leen seen appréciation si bi nga xam ne saa su ne dafa am fii si Touba Ndoumbou ren nag mu nekk 14e édition salaamaaleykum Baye. salaam. ziar naa la bu baax. yaa ci jàmm tey nag mu nekk 14e édition bi nga xam ne saa su nekk Serigne Matar Mbacke ibnu Serigne Mbaye Mbacke général Mame Thierno Aïssa bi day amal fii cant fii si Touba Ndoumbou ana ban yëg-yëg nga si am bu cant yi yegg si. waaw cant yi bu yegg si moom dañ si ànd ak kontaan bu baax a baax sëñ Matar nag day sun nit day sun lépp kon bu ñëwee rek cant gi ñëwee rek dañ si am kontaan am si yëg-yëg mooy suñ teewaay tey te des ko ñaanal gudd fan nag ak wér gu yaram ak di ko def chaque année nag mu ñaan muy yokk saa bu ne ci kattanu suñu borom waaw di ko ñaan bu baax a baax daal. ñu lay ñaanal bu baax. jërëjëf waaw ñu lay ñaanal bu baax a baax nga cant ak jàmm ak salaam waaye du ma sori. dafa def bu la rafet loolu nag ci tàkk wax dëgg neex yàlla ziar nañ la Baye. fi lépp yaay booy. Baye yaa ci jàmm bu baax. maa ngi si jàmm bu baax la. mu nekk 14e édition cant Serigne Matar Mbacke fii si Touba Ndoumbou ana ban yëg-yëg nga si am bu cant yi yegg. waaw yëg-yëg bu fort boo xamante ni sunu xol la jógee te di ñaan yàlla rek ñu yàgg di fekkee
comme ni daan fekkee ati at depuis ba mu commencé ba léegi. mel ni cant yi bu yegsee Touba Ndoumbul dafay am beneen xar-xar kanam bu bees. waaw loolu yàlla moo ko def. waaw te ñu ngi koy jaaral ci loxo Serigne Matar Mbacke ñoo xam mooy sunu wasila waaw loolu nag kontaan te mbégte la waaw ndax yàlla dafa dogal ñun ay doomu dëkk bi lañu. waaw dañ cee am tam wëllëre boo xamante ni mooy Matar Diop kooku sax daanaka moo ñu gën a ñaax di ñu gën a forcé ci affaire bi daal doy na waar daal. jërëjëf bàyyi la nga cant ak jàmm ak salaam damay xuus damay dem ndax li ma jël jigéen ñi dafa xaw a bëri léegi damay bañ loolu góor ñi am frustration ndax man nag damaa far ak jigéen ñi wax dëgg neex yàlla dañoo sañse loolu mu yànj loolu waaye mu taaru loolu ziar nañu bu baax a baax kilifa gi. soxna si ñu ngi lay fay. maa yaa ngi si jàmm. waaw ñu si jàmm bu baax. def bu baax wax si cant gi. waaw cant gi moom vraiment dëgg yàlla xañ na mënuñu wax sax mais wax dëgg yàlla mbégte lañ ci àndal. vraiment kontaan nañ trop vraiment parce que sëñ Matar Mbacke mi woote aussi jar na ko quoi te boo xoolee wax dëgg yàlla li muy defal vraiment lu am na fayam parce que képp ku ci nekk. wax dëgg yàlla boo taxee fee nii xam ne mbégte kontaan jërëjëf ñu lay ñaanal cant ak jàmm ak salaam ñu fekk waat yu bëree bëri saa su nekk nag dañuy am mbégte am contentement nee naa leen BNTV Sénégal dafa utile ak agréable BNTV Sénégal saa su nekk day xool lii gën a bëgg seen xol day xool lii gën a neex seen xol ñu koy daal di def BNTV Sénégal saa su nekk la chaîne autrement waaye nee naa leen nag mooy xorom si cin loo ko boolewul lu ko neex ay nag ñu ngi fii si Touba Ndoumbul nee naa leen chaque année Serigne Matar Mbacke ibnu Serigne Mbacke général Mame Thierno Aïssa bi saa su nekk day amal cant fii si Touba Ndoumbul nee nañ nag cant gi dooreewul fii ñu ne cant gi Thierno Ndiaye la dooree waaye nag bëgg-bëgg bi mu am si Touba Ndoumbul ak yëg-yëg gi moo am si ñoom ak bañ ñu sonn ak bañ ñu am jafe-jafe buñ koy wuy si loolu moo tax mu déplacé ko Thierno Ndiaye indi ko fii si Touba Ndoumbul nee nañ nag bu fi yegsee xol yi daal dinay feex nee nañ dëkk bi natt dëkk bi neex na dëkk bi sell na jël na xale yi sol si ñoom leeru alxuraan boo xam ne dafa jéggi dayoo si kanam tuuti sànq noonu xale yi ñu dem di ay récital Coran yi nga xam ne am na solo cant gi suba ba léegi autorité bu dul autorité jinne yaa ngi fiy yegg si ndax xam doon xam pas-pasam waaye am waaye nag xam-xamam gi nga xam ne suñu bopp may na ko te ndamoo si waxee sëñ bi oyof na sëñ bi wax dëgg yàlla suba ba léegi mi ngi si béggu taalibe yi mi ngi xool ndax ñi lekk na daa nag chaque année yokkute day am chaque année mën-mën dafay daal di am nee naa la nga bokk si gétt gi jéem a fexe ni ngay baxalee gétt gi moo ko gën lépp na seetub Serigne Touba waaye nag bi si bokkee fexe na ba si daal di dégg daal yi ndax saa su nekk mi ngi si liggéeyal maamam saa su nekk mi ngi si liy neex maamam mënoon na ni sëtu Serigne Touba laa rek damay toog ñu may ziar di ma joxe addiya waaye defu ko mi ngi si liggéey mi ngi bégal taalibe yi mi ngi xool ittay taalibe yi ñu koy ñaanal yàlla nag 14e édition bi mu dem ba 100e wala 360e édition yi nga xam ne chaque année dañ koy daal di ñëw di ko feeteel fii si Touba Ndoumbul di ko si ànd ak moom waaye di si ànd ak taalibe yi waaye di si ànd ak population Touba Ndoumbul yëpp Serigne Matar Mbacke ibnu Serigne Mbaye Mbacke général Mame Thierno Aïssa bi yàlla nga fi yàgg loolu te ànd ak wér Mbacke Balaye sax jërëjëf ba déwén incha allah